waa kii di MC Niass dem na fi wuyu ji bi mu wuyu jee laaj yi ko laaj yëpp tontu na ci ba pare génn bi mu génnee ne xam na ne preuve yëpp joxe naa ko preuve yëpp joxe naa ko bi mu génnee la Sénégalais yi door a xam ne MC Niass bi mu déclaré ne day joxe preuve yi doyen ci la ko Adji Sarr woowaat di ko saraxu Adji Sarr woowaat ko di ko saraxu pour mu bañ a joxe preuve MC Niass enregistré waat ko bi mu ko enregistré waatee tamit bi mu yooyu yëpp da koo boole joxaale ko procureur Adji Sarr man li ma leen waxoon keroog rek bi ñu ko dégloo keroog ba pare ne ko dangaa wax ne dañ laa violé mu ne waaw ñu ne ko kan moo sa seede nga mu ne amul seede ñu ne ko ana preuve yi wane ne yow dañ laa violé mu ne amul ay preuve boobu lañ ko waroon a jël noq ci kaso bi billaahi boobu lañ ko waroon a jël noq ci kaso bi ci 14 morts yi nga xamante ni faatul na lépp ci ay fen ci ay sos ci ay comploteur moom risqué na dugg kaso ak ñi ko jàppale ci complot bi yëpp ñoom ñëpp kenn du ci rëcc bu soobee yàlla ñoom ñëppay bokk duggandoo ci kaso bi ak ñiy wër di fen di dajal ñoom ñëpp risqué nañ dugg ci kaso bi lu leer laa leen di wax. dañuy font parce que 14 morts ñoo faatu Sénégal 14 morts ñoo faatu te lenn moo ko war ay fen ay sos loo xamante ni nii jàpp jullit bu set Ousmane Sonko mu sell mi nga koy takkal bëgg a gàkkal deram bëgg koo salteel bëgg koo gàllankoor ci vision bi nga xamante ni moom lañu am bëgg a dox suñu digganteeg moom ñun ndaw ñi nga xamante ni moom lañu yaakaar loolu ci boobu moo du dox Sénégal ñun ndaw ñi duñ ko seetaan fa ma koy seetaan mais ñun ñi nga xamante ni ay ndaw la ay jeunes la duñ ko seetaan yàlla xam na ko pare nañ ci côté yëpp gisuma ci côté boo xam ne nii pare nañ waaw ñi ngeen di déggewaat bu baax a baax di ñaanal MC Niass yàlla na fi yàgg te wér MC Niass nitu dëgg nitu diine ni kii lii mooy kilifa nag bu ñuy wax kilifa lii rek moo tax ñuy waxi kilifa